طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم jërëjëf mbokki internet yi nii seetaan ndeysaan mi ngi fii nga xamante ni mooy marché Ngelaw ñu fekk fii sunu yaay joo xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla dolli ko xolub muñ yaa booy mbir mu doy waar xewe ci sa kanam wala nga njëkk ci ñi ko njëkk a gis wala nga bokk ci ñi ko njëkk a gis muy samedi passé Thiès gépp yeewoo ci naqar wu métti rawatina marché Ngelaw bi nga xamante ni fi lañ la fekk ñu bëgg a xam rek ci kii nga xamante ni mooy Assane Diop nga xamante ni yàlla suñu borom moo dogal ñu jël ko ndax lu am rek yàlla la neex mais xew-xew bi am te lu ci bari nga mën ci nettali ñu lay massawu nag avant tout di la ko jaale di la laaj yaa booy mbir moomu nan la demee ak nan nga xewe ak nan nga ko fekkee yaa booy jërëjëf. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin maa ngi nuyu ñëpp di balu ñëpp àq ma ñëpp baal àq baal naa ñëpp àq ndax mbir mi métti na tiis na li ma gën a métti ba may jooy mënuma noppi mooy Assane balaa may wàcc balaa moo wàcc damaa ñëw lu mu soxla man la koy wax lu mu bëgg man la koy wax lu muy lijjanti man la koy wax ak dangaa naaja te damaa bëgg a yut xale yi ndékki ndax ay xale yu ndaw laa yor baat boobu moo ma gën a métti ci Assane wax ji nag bari na mais li ma la mën a wax mooy man bi ma ci yemee métti na de tiis na waaye tiituma wër naa ko ndomba ñetti yoon di ko xool ndax affaire bi ñuy wax moom laay bañ wax dara am ci te fekk ma sëfaan wax bi wër naa ko ñetti yoon ndomba xool ko ki ci jëkk a yem ki ci jëkk a yem xale la bi ma yegsee dama ne ko dawal génn marché bi déedéet du mati kii la tudd ki neggéey la tudd moo ci jëkk a yem dafa tool moom tànk yi sax la jote seen daal di daw taxaw fee ma yegsi bëgg ne kinne daal def ne waaw kinne lii nag mu ne ma bàjjan loolu laa la doon wax ma ne ko dawal génn marché bi ndax ni mu toll moo tax ak deret ju bari ci waaye lu la ci waay wax te neewu la rindi bi métti na waxul lu am te tàqale bopp ak baat biñ ciy wax tàqale bopp amul dagg làmmeñ amul dagg benn cër amul benn cër jógewul ci moom loolu laa doon bañ moo tax ma wër ko ñetti yoon ndoom waaw ndax man Assane noo tuddati benn dee gi moo ma métti mais benn dee jaaxaluma ndax ku ñàkk juróom-ñaari bakkan benn baa ngi biir géej gisaguma ko xaw ma fu mu ne waaw benn baa ngi biir géej xaw ma fu mu ne ñi ci des nag moom ci samay loxo lañu demee mais kenn ki géej la doon liggéeyee ci la des kon deewin bi moo ma jaaxal mais dee jaaxaluma moo tax ma am fitu taxaw di ko xool ko ba xam li ne ci moom ñu ne yaa ko njëkk a muur maa ko muur moom kanam gi maa ko muur jël téléphone am teg ko ci kawam waaw bi ma muuree ba pare ma ne bi ma siggee ba gis ko ma ne ki ne dawal génn marché bi kee toog ne tëll ma ne ko wuy daw sil xool mu ne bàjjen loolu lan la ma ne ko daa mel ni gaari ñëw mu ne déet bul gaatu ma ne ko gaari ñëw la gisal simis bi mu jiital gaari ñëw bi la mu daal di ñëw da waaw Assane la kay mais lu la waaye waxta du lii man de dama cee yem rek fekkewu ma leen waaye man ci li ma gis dara jógul ci moom ñu ngi naan nag dañoo jàpp ay nit ci marché beeg yooyu dugg na fi génn fi mais amut kenn jàpp fi kenn laajte nag du ñàkk enquête daal waaw ndax maa ngi nii wax naa waxaat te maa ngi waxaat kon laaj du ñàkk dëgg la dañuy laaj rek mais yóbbu jàppuñu kenn amaguñ ci daal benn amaguñ ci benn bu leer yàlla na ko yàlla leeral waaw ñuy ñaan ci yàlla nag képp koo xam ne rek julli nga yàlla na nga ñaan ñi ko def jëf ju ñaaw ji feeñ ndax Assane jotewul ak kenn jàmburu yàlla la Assane dugg ci lii ba ni ñu ko def nii kenn mënul ne lim ma laalal kenn mënul ne lim ma def kenn mënul ne maa daseeg Assane mu yor ngànnaay Assane du yor sax yar yàgg na ci marché bi yàgg na fi moom ba mag ji bàyyee la fi nekk rakk ji ñoo fi nekkandoo woon ba mag ba rakk ji am fi tolof dem moom mu des fi te mu mel ni tolof boobu bii ko dal nii nuyoo woon na ci rakk ji waaw
ndax moo ko taxoon a bàyyi. moo tax rakk ji bàyyi. waaw am na beneen gardien bu fi newoon séeréer ba yaa ngi koy fàttali. ku njool ka ñetti jaasi lañ ko dóor ci ginnaaw kooku loolu laa ko tax a bàyyi moom itam. kon lii du gan ci marché bi. déedéet wax dëgg rend bi moom gan la. rend maanaam bakkan daal moo fi gan. waaye. waaye dóor fi nit jaasi. dóor fi nit jaasi du fi gan ak yeew fi nit. ak yeew fi nit du fi gan toj marché bi du fi gan. du fi gan. xanaa li ma jëkk xalaat bi ma ko xàmmee njobootam gi rek kese njoboot gi rek waaw waaye nag aw ma ci leneen lu may kii wax dëgg déggoo li ma la wax deewin wi moo ma metti mais dee du gan ci man dégg nga li ma la wax loolu la deewin wi moo ma metti mais dee du gan ci man. bu nu amoon message booy lancé par rapport ak marché bi ci ñàkk sécurité gi ak yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk di liggéey lan lay doon. man di biig sax nelawuma ndax dama fee am lu ma fi bàyyi woon. ma tëdd ba guddi mu mel ni damaa génn te ma naan sama waa kër yi bàyyi leen su ma dencee ngeen dem ci. ma yeew tudd yàlla sant yàlla bu baax bi ma ñëwee nag fi laa ko fekk kenn laalu ko. waaw fi laa ko fekk dama ko fee fàtte woon waaye fi laa ko fekk. marché bi nag moom doy na waar. kii maa ne na de. luñ ma jëlee. boo bëggee dégg de dara jógu fi dara jógu fi moom ci boppam sax li mu yor kenn jëlu ko dara jógul ci marché bi kenn neewul lii fi réer kenn neewul lii la ñu ubbi kenn neewul lii lañ def kenn neewul leen daal mbir mu yéeme la nag mu jaaxal ñëpp nag ndax faat bakkan rek dem te dara yàquwul. mu mel ni bakkan bi kese leen indiwul. doy na waar de waxuma bakkan bee leen indi daa yéeme na de. xaw na nuru ni daal dafa mel ni ñooñu bakkanam lañ doon dëgg yàlla xam naa ne saag bi satala gi si jaada gi lépp téléphone bi dara jógu fi dëgg yàlla dara jógu fi dara jógu fi dara jógu fi. jërëjëf soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. soxna si ñu fekk la fii ci marché Ngelaw. xew-xew bu doy waar nag am fii depuis samedi ba tey. ngay dëkkandoo nag ci koñ bi di ngeen dëkk fi. wallaahi maanaam tey ji bu ngeen ci jàngat maanaam insécurité bi nga xam ni moo am ci alentour bi yëpp boo doon wax tey ci lan ngay wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sant yàlla jul Seydina Mouhamed. waaw loolu la ñu yeewoo fii wax dëgg yàlla dañoo yeewoo rek yam ci nouvelle bi vraiment mu metti torop tar lool surprendre ñëpp nag mosu fee am nag guléet. mooy dee gi daal. waa dee mosu fee am lii mosu fee am guléet. mais dégg naa agression moom. waaw yooyu moom ci biir marché bi ci gardien yi yàgg na. gaa dégg naa ko sax après les rumeurs dégg naa ñu naan mos nañu fee agressé nit ak mos nañu fee takk ndi yow ko dóor ko mu bëgg a dee yooyu yëpp après yaa ko dégg sax nag. loolu ko jàngat nag léegi. li ma ci jàngat daal man actuellement nii mooy marché bi éclairage bi moo des. éclairage bi moo des faaw ñu defal ñu ay lumière sécurité en même temps aussi benn nit du garder bu ñu waxantee dëgg rek lu toll ne marché bii benn nit di ko garder loolu erreur la war nañ nekk au moins ñaar wala ñett loolu tam daal sama kàddu la ak sama xam-xam. insécurité bi yaakaaru ni mën naa dem ba laal ci kër yi ko wër. loolu da yàlla moo xam lu mel nii. loolu da yàlla moo xam ndax kër moom ñun ñoom ñu ngi suñuy kër génn ñu dem ñu dikkuñu waaye nag yàgg nañoo dégg tam nit ñi ay bandi dugg ci ay kër mais xëy na yàlla mën na musul ci loolu tamit. dama ne damay tiit mu. jóge ci génn ci marché bi ba dugg ci biir kër yi insécurité moom fépp la am. am na ci moom bu amul lumière amul dara. waaw gaa moom defe naa lu ne mën na faa xew. waaw moom daal actuellement nii. ñu dolli éclairage bi. kon daal message bi ngay lancé mooy. éclairage bi d'abord. ñu fexe ba marché bi am lumière. waaw am lumière daal moom loolu daal vraiment moom. ay gardien ñu yokk tamit gardien tamit dolli ko waaw parce que tam lu mel ni bañ fee gaaw amati te yàlla bu mu fi amati waaw yàlla bu mu fi amati. jërëjëf.